Sì, bai, fi bulnei camarade. Dañu debbu du ci bir galle bi. No, bai, fi amul garu koor. Dañu daw rek duggu jël auto yi dem suñu yoon. Amul ragal bai. Dañ koy jël legi satchu ko bu yobbu ko. Ay ci gawal gawal ñu jël auto yi. No, guys, I will contact me some other day. Haramo, police lady. Yeah, ici police, que voulez-vous? Chef, on a volé mes deux voitures. Ok, j'envoie mes hommes tout de suite. Okay, thank you. You learn to double leg. Mettez-vous en place. Dans trois nuits, t'as oublié le petit monde.